أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا ومولانا محمد عليه الصلاة والسلام ورضي الله تبارك وتعالى عن قطب العارفين وإمام الصديقين مولانا أبي العباس أحمد بن محمد التيجاني وخلفائه المهتدين وأهل طريقته الفائزين الرابحين أما بعد ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam arrêté ko ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam incha allah ñu ñëw si suñu direct tay bi 3 parties lañ koy séddale donc bi ci njëkk incha allah dinañu waxtaan ci wàllu gëm yàlla maanaam ak nu muy yokkoo ak nu muy wàññeekoo ak yan mbir mooy yi nga xamante ni mën na wàññi ngëm ak yan mbir moo ci mën a dimbali nit ki pour que ngëmam yokk ci deuxième partie bi dinañ ñëw ci juum ci julli juum maanaam as-sahw fi salaat maanaam dinañ ci ñëw leeral yi nga xamante ni moom moo jëm ci yenn masala yi mais ci façon boo xamante ni du gudd lool incha allah troisième partie bi ñu ñëw ci question yi nga xamante ni moom ngeen di am ñu répondre ci directement n'empêche au fur et à mesure man ngeen di poser question yi si biir li ñuy wax wala sax question boo xamante ni am ngeen ko su ko defee ñun ñu daal di nekk di indi ci ay réponse ci yi nga xamante ni am na luñ ci xam yi nga xam ne xamuñu ci dara incha allah ñu gëstu ji ko voilà j'espère que ni voilà programme bi baax na noonu waxoon naa tamit ni bu ñuy fàtte xam naa rappel rek lay nekk mooy su fekkee ne am nañ ay question yoo xamante ni bëgg nañ ñu traité ko wala yenn sujet yoo xamante ni bëgg ngeen ñu traité ko mën ngeen ñu ko envoyé moo xam par message moo xam WhatsApp fu leen neex essentiel bi mooy ñun buñ ko xamee rek dinañ ci def li ci war pour que ñu mën ko traité incha allah ci direct yi nga xamante ni moom la ñuy def muy yi nii nga xam ne mooy gën a yaatu que direct 10 minutes yi ñuy def di ci traité ay thèmes yu précis voilà incha allah léegi ci wàllu gëm yàlla il faut ñu xam ni maanaam dafa am ñetti mbir yoo xamante ni moom la làmbool bi ci njëkk moom mooy maanaam lu ñuy tudd la dañ koy tudd ci làmmiñ ñaareel bi mooy dañ koy fas tamit ci xol waaye tamit ay jëf maanaam ay cër dañ koy jëfe loolu mënul ñàkk maanaam ñett yooyu noonu ñoo ànd composé li nga xamante ni moom mooy gëm yàlla maanaam nekkul rek mbir moo xamante ni da ngay ñëw rek di ko wax noonu ñu daal di bàyyi noonu wala nga ni rek man jàpp naa sama xol ni damaa gëm ñu nangu loolu wala rek nga ni wala par exemple ngay jëf ñu ne waa ji de day jëf lu baax donte maanaam comme yi ngay dégg rek ñoom de ndeysaan dañoo baax waaye donte sax nekkuñu ay jullit waaye ay jëfi ku gëm yàlla la ñuy jëf loolu tamit du am njariñ maanaam mbir mi day nekk ni da nga koy gëm yàlla tamit am ay ponk yoo xamante ni leeral nañ ko leeralati ko ponk yooyu nekk 6 yoo nga xamante ni wuute na ak ponki islam yi parce que ponki islam yi ñoom 5 lañ ponki gëm 6 lañ mooy gëm yàlla gëm yonent yi gëm téere yi gëm malaayika yi gëm bis bu mujj ba waaye tamit gëm dogal muy 6 yàlla yonent yi téere yi malaayika yi bis bu mujj ba ak dogal bu baax ak boo xamante ni safaan ba la maanaam yooyu moom mooy yi nga xamante ni ñoom la ñuy tuddee ponki ngëm maanaam mënuñu amul benn boo xamante ni mën na cee manqué nit ki mënta wax ni man de gëm naa yàlla gëm naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye sauf que man yonent bi rek laa gëm yeneen prophètes yi ñoom naa ko bàyyeeg seen ñi nga xam ne par exemple ku mel ni Seydina Isa alayhi salaam naa ko bàyyeeg rek chrétiens yi ñoom ñu gëm ko man ma gëm sama yonent loolu xaqiqatan ab jullit du waxe noonu loolu mënut a nekk da ngay gëm Seydina Isa comme da ngay gëm Seydina Moussa alayhi salaam comme noonu ngay gëmee mbooleem yonent yi du moment que ni avéré na ni ab yonent lañ rek da nga ko war a gëm waxuma nag yii xew léegi gars yi ku pël rek ne man ab yonent la yooyu moom taxul ñuy wax voilà waaye mbooleem yonent yi nga xamante ni ñoo jiitu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee après moom beneen yonent amul il faut loolu tamit leer après yonent bi beneen yonent amul waaw léegi mboolem ñoom da nga leen di gëm boo paree tamit da ngaa war a gëm téere yi mooy da ngaa war a gëm alquran waaye tamit da ngay gëm injil da ngay gëm tamit
tawraat da ngay gëm tamit zabuur da ngay gëm zabuur mooy téere bi wàccoon si Seydina Daawud maanaam kon képp koo xamante ne xamoo ko woon rek léegi da nga koo war a xam mooy ni Seydina Daawud ci moom lañ wàccee zabuur. tawraat moom lañ wàccee Seydina Muusa alayhi salaam injil moom lañ wàccee Seydina Isa alayhi salaam alquran moom lañ wàccee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon dangay gis ni mënoo tamit wax ni man gëm naa alquran waaye gëwuma injil wala gëwuma tawraat wala gëwuma zabuur. attention nag bu ma waxee loolu waxuma nga dem ci mbedd mi daje gaa yooyu di séddale bible yi nga jël ci benn ni waaw kii gëm naa ko dem teg ko fi ngay teg sa alquran yi non waxuma lool. bible maanaam injil bi may wax mooy bi yàlla jox Seydina Isa est-ce que réellement mooy bii fi nekk léegi haqiqatan sikk nekkul ci ni lu ñu falsifié moo fi nekk léegi voilà. parce que yii fi nekk léegi ay selon diw la te mbir yi amul ay càllale moo tax jëmmi càllale isnaad dëgg-dëgg lu yonent bi maanaam xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla daf leen cee defaral maanaam mbir mu yéeme mooy le fait que wax bu ñuy askanale yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala yàlla ñu mën a wax ni ci diw laa ko jële diw moomu jële ko ci diw moomu jële ko ci diw ba mu yegg ci yonent bi wala mu yegg si suñu borom nga loolu ak dëppale la gu ñu suñu borom defal ñun xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. voilà ginnaaw loolu tamit yawmal qiyaam da nga koo war a gëm waaye tamit gëm mbooleem mbir yi ci aju maanaam gëm siraat gëm bàmmeel ak la fay xew maanaam gëm ni siraat day am nekk ci kaw safara nga gëm tamit nga gëm aljana ak safara gëm ni dañuy régler jaam ñi gëm ni dañuy taxawal ñëpp bis boobu ak yi nga xam xibaar yi nga xam ni yëpp suñu borom wax nañu ko wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeralal ñu ko mbooleem yooyu yëpp danga ko war a gëm. boo paree tamit nga daal di gëm dogal mooy lépp lu xew ni suñu borom moom mooy ki ko dogal il faut loolu tamit jaam bi gëm ko maanaam mënuñu lu baax ñu askanale ko suñu bopp lu bon ñu askanale ko yàllaa ko dogal voilà wala lu bon ñu askanale ko suñu bopp lu baax tamit ñu ne yàlla rek moo ko dogal loolu nekkul maanaam mbooleem mbir yi yàlla moom mooy ki ko dogal. léegi nag gëm googu nga xamante ni ginnaaw bi nga ko fasee sa xol parce que mbir la mooy fas sa xol maanaam nga jàpp ko xam ni lii amul lenn lu la ci mën a génne ni yàlla moom existé na kooku moom nit mënumaa indil théorie buy tax ma weddi ko nit mënumaa indil théorie buy tax ma am doute ci ni yàlla existé na. waaye tamit su ma paree maanaam niki noonu ak siis yi nga xam ne yëpp tudd nañ leen mënumaa am doute ci maanaam gëm gi ma leen gëm warul nekk loo xamante ni dama ciy douter wala ma ciy dengi parce que loolu mooy li ma différencier ak ki gëmul yàlla waaw loolu il faut ñu xam ko. ginnaaw loolu nag mu am beneen mbir mooy gëm googu noonu ginnaaw bu ma ko fasee sama xol mën naa nekk lu may tudd sama làmmiñ ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah man kay seede naa ni maanaam amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg amul benn buur bu jaamu gi di jariñ ñàkk gi jaamu di lor amul benn buur boo xamante ni moo ñuy digal ñuy def mu ñuy tere ñuy bàyyi amul benn buur boo xamante ni moo ñu moom maanaam moom ñu carrément vraiment moom ñu amul benn buur boo xamante ni ñun ay jaami kese lañ ci kanamam amul benn buur boo xamante ni dafay soppandiku ci suñuy mbir nu mu ko neexe di dogal lu ko neex di def ci ñun lu ko neex te kenn amu ci droit de regard ku dul yàlla mu kawe loolu mooy ashhadu an laa ilaha illa allah da nga koy gëm wa anna muhammadan rasulullah nga gëm ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mooy ndawam li di ki nga xamante ni moom mooy ki mu wóolu dëgg-dëgg ci lépp waaw moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam léegi nag leeraloon na quand même ci yeneen yonent yeeg ainsi de suite yooyu yëpp da nga leen di gëm léegi nag ginnaaw loolu ginnaaw bi nga xamee loolu tamit maanaam kon da ngay gis ni ngëm ñett yëpp la voilà lu dul loolu su fekkee ne lu ñuy wax kese la wala ñu di ko jëf kese te nekkul ci xol tamit loolu la ñuy tuddee ak naafeq loolu mooy hypocrisie léegi nag ngëm googu contrairement ak li nga xam ne moom la mu'tazila yi wax wala xawaar yi ñoom ay kuréel lañ ay kuréelu bidaa lañ contrairement ak ñoom li ñu wax maanaam ngëm googu dafa am noo xamante ni maanaam day yéeg day wàcc ñun ñëpp dañuy dal da ngay toll moment yoo xamante ni mais franchement diine ji da nga ciy ne sa xel mi nekk ci nga góorgóorlu jamono yooyu ngay gis ni yow franchement su fekkoon ni oto nga yow boo newul ci plein bi tamit jege nga ko
waaye am jamono yoo xamante ne leer na leen yow réserve ngay dawee yaa ngi ci R bi maanaam su fekkoon ne oto la aiguille gasoil bi yow yaa ngi ci R bi parce que tellement gis nga ni yow moom dangaa sàggan mbooleem li suñu borom di tere yaa ngi ci ainsi de suite ak yeneen wala sax maanaam yu bari nekkatul di la préoccupé wala affaire diine ji sax nekkul temps yi sa xel quoi yow ci lan nga ne mooy ci musique bi ah yaa ngi déglu reggae yaa ngi topp gars yi nu mu tuddati gars yi nga xamante ni ñoom ñooy def buzz ainsi de suite yow sa xel mi yëpp ci yooyu la ne maanaam ak émission yi nga xamante ni ay people la ñuy waxtaane ay ceux qui font le buzz sur le net ay yooyu noonu maanaam parce que yow maanaam xataa toog sax sa xel nekk ci tàppe benn jàngkatu alquran sax problème la ci yow loolu day am ci jamono nag yoo xamante ni moom mais subhanallah mais julli gi mais tey tellement day mel ni dañ lay piqûre di la wax jugal julli et puis booy julli da nga koy sellal nga toll ay jamono tamit sa xel di nekk ci dee ngay commencé xalaat sa gëm di yokku ainsi de suite am na si tax ñoo xam dinañ dem sax ba commencé naa man moom temps yi moom alhamdulillah loolu nag c'est dangereux tamit waaw mais déedéet léegi nag loolu day am ñee ñoom dañu jàpp ni ngëm du wàññeekoo ko yokku mënta ne dafiy ne wala néewu fi alors que waa ahlu sunna wal jamaa maanaam mbooleem ñi nga xamante ni ñoom ñooy saxaaba yi ainsi de suite ñoom ñëpp dañu jàpp ni gëm day yokk mais aussi day wàññeeku moo tax par exemple ku mel ne ay ñoom Seydina Omar ñoom Seydina Muaz ibn Jabal ñoom ñëpp mbooleem saxaaba yi presque dañ naan toog ba mu yàgg gis gars yi ni leen kaay leen ñu gëm waxtu xam nga loolu lu muy tekk mooy ñëwal ñu fàttalante ci wàllu yàlla nga xamante ni instant yi waxu gëm yàlla rek la ñuy wax pour ressourcer wu waat te loolu kenn ku ne da koy soxla maanaam kenn ku ne day soxla gëm yàllaam di yokkat léegi ana yan mooy facteurs yi nga xamante ni mën naa tax gëm yàlla wàññeeku loolu kon day jaadu ñu xam ko bokk na ci mooy ñàkk xam dara ci yàlla ñàkk xam dara ci yàlla xamuñu turam yi xamuñu meloom yi comprendre ñu dara maanaam loolu ñu naan nekkoo vraiment nandité quoi nekkoo aarif billah su fekkee xamoo yàlla xamoo dara ci yàlla kooku day tax yow sa ngëm maanaam du yokk maanaam day wàññi ngëm ñàkk réere gi ngay réere suñ borom loolu bokk na ci ñaareel bi tamit mooy maanaam ñàkk topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam tamit day tax maanaam ngëm di wàññeeku yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñàkk koo topp day tax ngëmu nit ki di wàññeeku bokk na ci wàññi ngëm par exemple nit koo xamante ni day nekk ci bàkkaar yi di ci nuur kon loolu mooy mooy gi ñàkk topp yonent bi mooy ñàkk topp yàlla rek mooy yàlla day wàññi ngëm di nuur ci bàkkaar yi te bàkkaar yi bu leen xeeb parce que yu ndaw ndawaan yi mooy tax ngay dem di yéeg ba nekk ci yu mag ñi am na koo xamante ni jàpp na ni moom par exemple jaay cigarette par exemple moom garaawul quoi lamam la rek bàkkaar bu ndaw la mais moom mi ngi jàpp ni kiy jaay drogue ci lu garaaw la nekk moom nag noonu lay demee ngëmam di wàññeeku ci loolu muy jaay di yéeg ba commencé di jaay drogue am na si ñoo xam ne par exemple tux ñu ngi ko tàmbalee woon rek par exemple sa xarit ngay nekkal muy tux ngay toog di muqi ci air bi foofu ngay tàmbalee jékki-jékki commencé daani noo xam naa un jour mu pare waaye nga ne ko man te ma essayé xool affaire bi lu mu saf quoi al ma xool boo jeexalee rek may ma xëcc benn taf mu daal di pare jox la nga xëcc benn daal di sëqat foofu yëpp bàyyi noonu ëllëg mu jekk nga ñëwaat muy dem bay jeexal nga ne ko léegi affaire bi booy jeexal quoi nga aal ma finir ko noonu ngay dem jekki-jekki nicotine bi dugg la nga jëm nekk nag mujj gi ngay tox 2 cigarette par jour mujj gi ngay tox 3 par jour 4 par jour mujj gi ngay tox paquet par jour am si sax ñuy abusé dem bay tox 2 paquet par jour waaw 14 euros par jour subhanallah gis nga ni mu mel noonu mooy yàlla tamit noonu la mel soo nekkee ci yu ndaw yi di ci nuur ndànk-ndànk di ci dem ndànk-ndànk wala noonu ngay jekki-jekki rek commencé di nekk ci yu mag yi voilà exactement xoolal da ngay gis koo xamante ni néegam rek lay organiser ay apéro par exemple teg sound bi tuuti jënd ay coca affaire yooyu gars yi daje fo mi neex nangam sangam waxtaan mu jekki-jekki mbir moomu mu gis ni tey xajatuñ ci néeg bi parce que envem ëpp na néeg bi léegi waaw
mu daal di dem boîte ànd ak gars yi buñ demee nag tey maanaam duñ nekk ci VIP yi dañuy nekk mooy masse gi noonu rek ci peccandoo mi fa la ñuy ne nga xam duñ bokk ci ñi tekki ñi si ñoom si liñ jàppee tekki gi kenn ku ne dagg 10 euros nangam sangam ñu daal di dem fecci nangam boobu sax duñ jëlagun alcool dañuy jël ay kii ay nu mu tuddati ay morito yooyu noonu mais buñ demee ba mu yàgg dañuy mujj gi affaire bi da leen di gën a tenté dañ la nañ jël table gars yi teg ñu jël benn 400 wala 500 euros ñu dóoral leen ci benn genre ñaari champagne su ko defee dañ naan duñ ko yàq léegi nag bu ko defee noonu la ñuy def ba boole ci tamit keneen koo xamante ni maanaam commencé nag jigéen ñi ñëw loolu yóbbu leen ci ñu dem di njaaloo maanaam pour wax la ngëm ni muy wàññeekoo day wàññeeku moo tax kenn ci borom xam-xam yi wax na ni ngëm dana yokk ba toll ni montagne waaye tamit dana wàññeeku ba dara dootu ci des waaw loolu moo tax buñ la laajee ndax jullit dinañ ko dugal safara ahan kay parce que jullit bi nga xamante ni ngëm yàllaam dem na ci mooy nuur ci mooy ba mooy gi ëpp ko doole kooku dinañ ko dugal safara fóot ko fa bu baax doo ko dugal aljana parce que li yonent bi alayhi salaatu salaam wax képp ku mës a gëm yàlla ne serait-ce que ku mës a laa ilaha illallah su nekkee dëggu ci moom benn yoon rek dana mës a dugg aljana bokk na ci kon mooy yàlla waaye tamit bokk na ci ñàkk maanaam di ñàkk a teewee ay jotaay xam-xam ay jotaay yu ñuy waxee ci yàlla di wax ci yonent bi di wax ci wàllu ngëm yàlla di maanaam di fàttali dee di wax yooyu noonu loolu ñàkk di ko def jamais maanaam yow foo duggee sa Instagram direct boo gis boo duggee dégg ñu wax benn baatu arabe rek mooy zappe nga waaw wala sax am na sax ñu ciy dem ba YouTube bi sax buñ duggee buñ leen di suggérer alquran wala nangam sax dañuy daal di cliquer bind ne plus voir loolu kooku dëgg-dëgg mi ngi rey xolam kon ana yan moo ñuy dimbali parce que ngëm googu ñu yokk ko bokk na ci maanaam kon jéem di xam ci suñu borom dara xam turam yi yan la 99 nooyi ñooy ñan yallaahu rahmaanu ya rahimu ya malikul quddus ya muminu salaamu yallaahu ya mutakabbiru ya jabbaaru xaaliqu ya muhayminul baariul gaffaaru yallaahu ainsi de suite ba 99 yi mat nga xam leen di ci gëstu nag benn bu ne ana lan lay tekki naka la suñu borom di taxawee waaw su ko defee après loolu bokk na ci maanaam nag dégg nag gën a nuur ci moo tax ku la gën a xam yàlla gën laa ragal yàlla waaw yàlla su waxee ci alquran ni ñi nga xamante ni dëgg-dëgg mooy ñi ko ragal mooy boroom xam-xam yi mais lim jublu dëgg-dëgg mooy parce que boo xamee yàlla da nga koy ragal nit ki mënul ragal yàlla te fekk ne xamul yàlla loolu mënta nekk ànduñu donc loolu c'est très important kon jéem a xam turu yàlla yi xam lu ñuy tekki di ci gëstu loolu day tax sa ngëm yàlla di yokk bokk na ci li yokk ngëm yàlla tamit fexe ba sunna yonent bi alayhi salaatu maanaam jàng diine xam diine ji xam lan la yàlla digle lan la yàlla tere nga di ci góorgóorlu xam kan mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam jéem a xam mooy kan jàng biographie am jàng siira dafa baax nga xam yonent bi ni mu selle woon saxaaba yi ni ñu meloon ñun fi mu toll nii dem nañ ba tollu jamono boo xamante ni subhaanallah jàpp nañ ni boo tuddee saxaaba yi xoole fi mu toll nii boo tuddee Seydina Omar ibn Khattab radiyallahu taala anhu tout de suite gars yi seen idée mi ngi dem ci benn waay boo xamante ni mi ngi solu mais yorub jaasi mais gaaw a mer ak sa lu waay wax maanaam kii tàng xool ainsi de suite na ma yàlla jéggal ci loolu maanaam idée boobu la ñu am si Seydina Omar ñu am si Seydina Aboubacar idée wu waajoo xamante ni loo wax rek mu ni waaw si dëgg la kay loo wax mu ni dëgg la amul kii ainsi de suite daxataa sax mën nañ ko wax sax mbir boo xam ne du noonu sax mu ni waaw ñu am idée Seydina Ali benn waay bu yor jaaseem di xeex rek mais demewul noonu yeneen saxaaba yi nag moom amuñu benn idée ci ñoom yàlla nañu yàlla sàmm amuñu benn idée ci yeneen saxaaba yi ku mel ni Seydina Saad ibn Abi Waqqas yàlla daf ko mayoon lu mu ñaan mu nangu gis nga fi mu toll nii boo ni woon nitu yàlla yu mag yi gars yi danañ la tuddal ñëpp ba mu des ay saxaaba loolu moo ci gën a yéeme boo ni woon nitu yàlla yu mag yi danañ la tuddal ku ne ba mu des ay saxaaba mais ñan ñoo gën a nekk ay nitu yàlla ñooñu
Seydina Abu Bakar radiyallahu taala anhu, Seydina Omar ibnul Xattaab, ñooñ dañu amoon sax ay karaama yuñ doon def nit ñi doon ko xam. xool Seydina Omar taxaw ci minbar benn guerre bu mu fekkewul ni diw moytul, kooku bi mu ñibbisee ni Seydina Omar bi ma waxee loolu dégg naa ko. mais mais du ñu jeex karaama yi ñu doon def voilà. mais loolu nit ki jullit bi dafa war a gëstu yooyu, loolu day yokk ngëm-ngëmam, bëgg mi bëgg saxaaba yi, di bëgg nitu yàlla yi, di bëgg taabiin yi, di bëgg ba ci suñ nitu yàlla yi jamono, di leen déglu, di leen liir, di leen xam, di jàngat seeni histoire, di ko jéem a jëfe. loolu day tax nit ki ngëmam di yokk. di toog tamit maanaam di zikkar tamit day yokk ngëm, di jàng alquran. zikr yëpp bi ci gën mooy jàng alquran, loolu na leer, mooy di ko seetantal. yàlla lan lay wax ci aaya bii, alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, histoire boobu nu mu demee, maanaam xool ko, gëstu ko. yàlla pare ci ni ili ila fi quraish, ma ne laam ji lu ko waral, di ci gëstu. waaw, di seetantal aaya yi. ñooñu mooy ñi nga xamante ni ñoom la suñu waroon wax ni bu fekkee ni dañoo tudd ci ñoom aaya yàlla yi, wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zaadatuhum imanan. suñ déggee ci yàlla dara rek seen xol yi day yëngatu. buñ leen dee jàngal aaya yi ñu di ci xalaat, seen ngëm di yokk. moo tax saxaaba yi daan wax kaay ñu gëm waxtu, man ak yow kaay ñu toog ñu gëm waxtu. subhanallah, loolu waxin la bu rëy, mooy kaay ñu toog suñu jotaay pendant 1 heure ou pendant 2 heures nekk yàllay kese ak yonent bi kese. mbokk yi, kooku waxtoom boobu neenul. kon c'est important nit ki ci boppam maanaam di waxtaane affaire kii nangam sàngam, loolu lu ci am solo la. xaw ndax dégg nañ ma bu baax a baax. loolu dafa am solo, maanaam di toog ci jotaayu diine, di zikkar, di jàng alquran, di def ay salaatul fatihi, di def ay salaatu ala nabi, di def leen ak lu mu mën a doon. ngay zikkar di zikkar maanaam turu yàlla, lu mu mën a doon, di xalaat ci suñu borom. kooku xaqiqatan mënta yam ngëm ak ki nga xamante ni moom yoonam nekkul ci xalaat yàlla wala yonente bi alayhi salaatu wasalaam. mënuñu yem. même xattaa jàng alquran, kiy jàng benn page par jour mënta yam ak kiy jàng xisib par jour. kooku mënta yam ak kiy jàng ñaari xisib par jour. kooku mënta yam ak ki nga xamante ni bisub lëmb day tari alquran tous les jours, mu tari kaamil bi tous les jours. am na ay nit yu ko laa la may. waaye tamit bokk na ci di xër ci jaamu yàlla yi. mbokk yi di woor lu baree bari. waa ji nga xam ne day woor, parce que woor daa bokk ci yi tax nit ki maanaam day lottal bakkanam ba du tal yenn mooy yàlla yi. parce que bari na yoo xamante ni bu koy bëggee def rek danaan damaa woor de. donc loolu lu ci am solo la. waaye tamit bokk na ci di toog ci ay jotaay yi diine, mooy yi ma wax sànq. voilà, bu ma duggee Instagram gis benn direct bu ñuy waxtaane diine, ma dugg seetaan. su ma duggee par exemple Facebook gis benn vidéo boo xamante ni ci diine la ñuy wax, ma seetaan. yaa subhanallah, léegi toll nañ jamono boo xam koy xoola da ngay gis ay groupe yoo xamante ne affaire diine la, ñu ne dañuy jàng benn téere. li may wax ni ñu ci bari bokk nañ ci ay téere, ci ay groupe téere, war nañ koo seetlu. nga commencé dugal leçon yi 20 minutes wala 30 minutes, gars yi commencé bind audio, bind message, wala ñu wax audio, asalaamaaleykum ñu ngi nuyu waa groupe bi yëpp. ñun daal dañ doon wax su fekkoon ne affaire yi mën nañ koy wàññi, parce que 30 minutes daa xaw a bari. subhanallah, gis nga ki lay wax nañ ko wàññi mbooleem série yii nga xamante ne mooy daw moo xam ay Vikings, ay Casa del Papel, yooyu yëpp seetaan na ko. te yooyu benn bu nekk 45 minutes la, te léeg-léeg sax ci bis bi lay wàccee saison bi wala ci ñaari fan yi. nga koy waxtaanal ci wàllu diine mu ne daa bari, nañ wàññi jotaay bi. waaw, li may wax nii am na ñu bari ñu xam li may wax. film yu bees yi gars yi 1h45 1h 2h ñu seetaan lépp d'un coup. waxuma la nag série Sénégal yi xew nag moom caaxaan bu ne bu Sénégal, maanaam série bu ne am na ñoo xamante ni maanaam dañuy suivre ndoo ba 6-7 série. bii daw talaata, bii daw àllarba, bii daw alxamis, bii daw samedi, bi ñuy rediffuser bi ma ko ratee dem kal ko ci YouTube bi. moo tax lu am solo nit ñi di ci bàyyi xel. moo tax di moytu di gën di wàññi tamit caaxaan yi, day tax ngëm yàlla yi nit ki di gën di yokk. voilà, donc loolu ñu bàyyi ko xel. donc loolu lañ waxoon ne nañ ko indi incha allah
ci wàllu maanaam gëm yàlla buy yokk ak buy wàññeeku ak yan mbir moo ci mën a dimbali jullit bi ba gëmam di yokk lu baree bari. voilà donc loolu ñu bàyyi ko xel incha allahu ñu bu ko defee rek ñu góorgóorlu ci bu baax a baax dina am solo. waaye nekk rek ci série yi saa yi bu wàcc rek bu daanu rek nga yëkkati beneen bu daanu rek nga yëkkati beneen série yi duñ jeex jamais duñ jeex. voilà te alquranu yàlla ji bari na ku la mën a nettalil série bi scénario bi mu gën kaa miin ka bind. te boo ko laajoon benn aaya ci alquran wala benn saar kenn ku ne mbokk yi war na def en sorte que maanaam mu def sax maanaam challenge boppam ni fii ak 1 mois wala fii ak déwén xawma lu xew waaye amma ba naa si moom dinaa comprendre li ñuy wax lan la. amma ba naa si dinaa comprendre ana li ñuy wax lan la. waaw su may jàngate alquran même bu may jël beneen kii boo xamante ne dañ ko traduire may xam aaya yi li muy wax lan la. ni ma amee ay musiciens préférés ma fexe ba am ay jàngkati alquran préféré so ay ñun jàngkat alquran yi bari nit koo xam boo ko laajee ñetti jàngkat alquran teg nga ko équation bi gën a rëy ci àddunaam. dama am sama benn xarit bu ma yónnee benn audio dafa woo soxnaam di ko laaj ni ko maanaam challenge bi ñu fi defoon ci affaire u saxaaba yi mu ni ko yéey sonal nga ma nag. mu ni ko waa léegi changé naa challenge bi wax ma animateur u Sen TV wallahi ni ko 5 ndaw si lim na ci 11. li ci gën a yéeme mooy bi mu koy lim yaayu ku góor ki mooy goroom moo toog ci wet ki naan ko fàtte nga diw. yaa subhanallah bañ jamono lañ ne. léegi nag da ngay gis ni yitte yooyu ñuy def buñ ko defee ne serait-ce que moitié bi buñ ko defee rek ci sunu wàllu diina moo xam ñun ñuy jàng ak yëpp li ñuy daj pour di man li ñuy def te mboolem liñ ci am wallahi génnul àdduna bi amu ci kenn ku ñuy suulaale doctorat am yowmal qiyaam kenn du ko laaj. amu ci kenn ku ñuy suulaale ak master am amu ci kenn ku ñuy suulaale ak alalam yowmal xëy en tout cas buñ ko suulaalee buñ sullee moom ay yax kay dese ñu xool alal ja ñu génnee ko jox ko ñeneen. comme yowmal xiyaam nag lenn kese lañ ñuy laaj mooy suñu diine jii ana lan lañ ci man moo tax koroog maa ngi publier benn statut subhanallah benn pa nee nañ dañ ko laaj dañ ko wax ni ko ginnaaw bi mu utiliser masque réanimation yi ba pare na fay 500 euros ndax benn bis bi mu ko jëfandikoo muy jooy ñu laaj ko mu ni kon moom ñaata bis ci wàllu noyyi la ameel suñu borom du moment que ni lu tolloog juróom-ñeent fukki at ak lu toppa ngi ni muy noyyi te fayut. gis nga xeet yooyu dañ ci war di xalaat dañoo war di xalaat ci maanaam xeetu bind yooyu di xalaat ci yi nga xamante ne moom la nit ñi di maanaam moo xam moom la ñuy publier moo xam moom lañ mais yëpp ñu di ci xalaat di ci wërwërloo di xalaat ci aaya yàlla yi maanaam kéemtaanam yi loolu lu ñuy dimbali la. wallahu taala alam ci question boobu foofu lañ ci yem su ko defee incha allah ñu daal di attaqué nag deuxième partie bi.